Wow.
lol moy duggu ci boko nonu tek ay ci mukayam partagez-les, nous faisons waxtan bu len faté abonné yeen ci nek su ngeen partager rek dina ko xam partagez-les
ni fal mo ne ci digi gëw bi bo legi partage way rak len ñuy waxtaan commenté len digënta papa boy jinné ak nandi fan cinquième combat ba ngi non ñuy présenté cinquième combat de la gloire cinquième combat Come on up.
partager le top de cette année partager.
modone tous ngeen mu tous tous bu sap sap rendre ci hommage ki nga xamne moy xéer waaw waaw légui nak mandou fall ya sa job nuy na la ci ñu na préparé ci digënté même ak papa bon bu né ya sa job nuy na la papa yalla nako yalla may ndax bu samay wax waxi deena ba saxna la lay saxan ci barkil na bu mustapha na ak amin wala de Jara la
I'm gonna go get my wife.
daan gi da way ñaare ci waxam Thank you.
suma nek mo tax ko partagez
nga xaar digënté Sara Sama mag ñoo bokku nay ak baye sa
dal gi sofi beure gi sofi dar Sara wo ngay dor Sara jël nako Sara jël Sara lay beure ni am dam ci dor Sara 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 dam ci dor Sara da la buro lo Lay san ko ci ba ngay ka Soirée.
I'm not going to be able to do it.
koy xaar sama ay wax la mohammed fall ko wax mom bay fall jeuf jeuf ni ko mari jaar bu baax di I'm gonna go get some.
En tout cas, je suis venu à Mohamed Baye Diallo, Inch'Allah. Je suis venu à Inch'Allah. Merci beaucoup.